moo tax li maître Ngagne Demba Touré wax am solo xam nga muy lan. nañu wóolu seen njiit. waaw parce que yëf yi tolloon na fu gën a critique mais muy teg ay action yoo xamante ni bii moo leen ciy génne. donc lii gën. mooy nañu ko wóolu. jox ko confiance nga ñu wax na ko ci biir parce que waaw loolu mu wax noonu loolu laa lay wax ni moom laa wax ne maître Ngagne Demba Touré li mu wax gis nga. actuellement da nit day nekk ci problème bu rëy. mais yow jël problème tuxal la ko mel ni yow yaa am problème. nañ bañ ko. Mimi li muy def nii di accélère di parax paraxi. c'est pour nëbb ay faiblesse am. même liste yi muy. lii muy publier léegi mu publier kenn kooku ne ko bokkuma mu dindiwaat ko naan machine bi problème yooyu yëpp maanaam dafa nekk ci jafe-jafe parce que xamatuñu ñoom yëf yi fu mu jëm. mënuñu ko maîtriser daal. non maîtriser wuñu ko maanaam dañoo tàmbali xeex boo xamante ni bii. ñoom dañu nekk ci xeex bi mais bi xeex bi tàmbalee. ñoo ko tàmbali. oui xamuñu fu xeex bi toll. xamuñu fu mu toll xamatuñu fi mu toll ni fu xeex bi toll. ba pare xamuñ fu mu jëm parce que gisatuñu yëf yi fu mu xamuñu fu mu jëm. maanaam même ñi ko déclaré xamatuñ fu yëf yi jëm. même président fi mu toll nii réaction premier ministre la bëgg a gis. ndax leen saa mais mënu ko gis parce que silence bi nga xam ne moom la premier ministre maye. moo ko jaaxal. ndax yenn saa yi ñu ni dugal nañ kenn ka posté ca ngoon nga ni dugg. waaw actuellement. waaw actuellement léegi yëf yi. waaw yëf yi man bu ma la wax kenn xam. fu yëf yi toll. Ousmane ak fu mu jëm parce que dafa annoncé lépp avant ñuy ñëw daf ne le